bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim alhamdulillahi al-azim sha'nuhu ad-da'im sultanuhu al-amim ihsanuhu al-jazil imtinanuhu al-alim bima yubdihi al-abdu wa man tawa alayhi jananuhu jalla an sharik wa zahir wa ta'ala an shabih wa nazir wa taqaddasa an al-mu'in wal wazir wa ta'azzaza an al-mukhbir wal mushir fi takwinihi wa akwanihi biyadihi al-i'ta'u wal man'u wal khafdu wa raf'u amruhu wal hukmu hukmuhu faman arada anhu faqad dayya nafsahu wa zamanahu ahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ma awlahu min amimi karamihi wa fadlihi wa wasi'i ihsanihi wa ashkuruhu wa shukri iyyahu min mannihi idhan fa kayfa ablughu mada shukranihi ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan tanfa'u shahidaha yawma bihi za malin maluhu wala za awanin a'wanuhu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu al-mutahhar sirruhu wa ilanuhu nabiyyun azhar Allah bihi al-haqq wa abanahu wa ala bihi manar al-islam wa ashad bunyanahu allahumma fasalli wa sallim wa barik wa majjid wa karim ala abdika muhammad an-nasir al-hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim wa ba'd fa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ahankay yow borom bi subhanahu wa ta'ala waaw yow yàlla suñ borom subhanahu wa ta'ala amul tàmbali ca cay yow aji des ba faw amoo jeextal ba dappet yow yàllay moos yow yàllay faw yow yàllay daa iman abadan dappet yaa sut kenn tiimu la yaay ki ronu kenn suufu la yaay penku sësuwaay di yow yaay sow kostewaay di yow yaay ndeyjoor bu amul wàlla yaay càmmoñ bu amul fële kenn nga benn nga lenn wahdatu wa ahadiyatu yow la wahdatu yow la waahidatu yow la awwalun fi aaxirihi wa aaxirun fi awwalihi yaa nekk mu ci sa njëlbeen waaye yaa nekk njëlbeen ci sa azahir fi baatinihi wal baatinu fi zahiri yaa feeñ fàng benn kunus kenn gisatul yaa ne dang benn mes ne menteng fuñ la gam-gam la duñ la gis waaye yaa ne tarus ne mes ne menteng ba fu waay na jàkk daat la seen ki jóg di la séentu sa kaw la taxaw ki fudd loxoom romb na la yaa jubbanti loosam ki gestu du yem ci yow ngir mbaggam yaa ko wëlbati ki teen fu mu lay gisee sa kaw la taxaw ki yurnu fu mu lay gisee yaa ko tiim kan ngay seet di yàlla yow sa jëmm ji yaay yàlla
moo fi nekkoon di dara ba dara dawul dara mu daral dara wéy di ànd ak moom di dara bés dikk li dara woon mu dara dil ko desaat moom kenn di daraam gógal bekkeer mu koy neex la mu daradil mu daral ko fariq kuréel gi jëm ndeyjoor di aljana yàlla nañ ci yàlla boole kuréel gi jëm càmmoñ safaan yàlla nañ ci yàlla musal yow yàllay asamaan yàllay suuf sa jàmbaa ngi nii rañaan na guddi yi ak lu muy lëndam taañaan na bëccëg yi ak lu mu tàng ànd ak ay moromu jaamam ñoom ñëpp ñu ngi fax jëm sa bunt ga yow yàlla waaf nañu sa kanamu jamaal sukk nañu sa kanamu jalaal gisuñu kenn muy kenn bur yow borom kamal yàlla ki ñëpp daw di ko déglu ji yàlla mënalul boppam rawat na jaam ko xeebu ci sa pey bi yaay ki ko andi woon jamono tàgguwoo ko amul dara lu mu def ba nga yemale ko fii mu toll tey sa mbaax dong la yow yàlla jaamuwula lu kenn jaamuwul xamul lu kenn xamul doowul lu kenn doonul jaamab yàlla kese la ca njëlbeen ba ci mujj mooy kañ doon laxas ci ay laytaay mooy kañ doon nampal léppam yaay taxaw ci mooy ki doon jéemaraam munu ko ñu koy seqil benn tànkam sa jaam jooju mooy ki doon yootu du ràññee lii lu koy gaañ la wala lii lu baax la wala lii lu koy lor la jaam boobu doon jàng taxaw di daanu jaam boobu doon jàng dox ñuy jël ay bale di bale ay tànkam ngir mu teel a dox jaam bi doon jaawatle dal ndeyjoor ak càmmoñam jaam bi nga xam ne bu asamaan dënnoon mu waaf dugg ci garamb bu baayam jaam jooj nga xam ne xaj moo gën a xeebu ci mbindaafoo ni zahir bu ko gisoon mu daw laxasu ci yaayam yàlla sa jaam bi yaa ko sutural bëgg suñu ay safaanam te wallahi yow yàlla li nga xam sa jaam bi boo ko feeñaloon kenn dootu ko nawleeti kon jaajëf yow yàlla yaa man asharal jamila wa satral qabiha sa jaam bi mi ngi lay sant ba nga feeñale ay mbaaxam donte tuuti waaye nga nëbb ay safaanam ak nag li muy bëri ba jaam bi bëgg ko sopp ko jaajëfate yow yàlla yow yàlla jaam yaa ngi ni yaa leen jeexal jëmm ji mi ngi lay ñaan nga jeexal ko ci nga xam ne ku jeex ci moom dootoo jeexle te mooy Seydina Muhammad suukar nan nga tudd ba ma seey ca ndox xamatoo may kan ñàmme rek xam jaam bi doonte sellalul jaam bi doonte jaamul yàlla jaam bi ku bëgg Seydina Muhammad te mbëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bénéfice yëpp ci la nekk képp ku yéeg foo yéegee ku la yéegal noo yéegee lépp ci yonte yàlla la ñu yéegee Maodo Malick Sy di jant lolli bi nga xam ne bépp borom deret moom nga soxla bu lolli dikkee seddaay bi ñëpp di kot-koti kenn ku nekk li nga yàkkamte mooy jant lolli feeñ ba nga jaar te Alhaji Maodo Malick Sy moo doon jant lolli dafa na jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa muy génn àddina mu ne ko taafantu dafa bëri rek waaye waa ji kenn la mooy yow rek wa miftahun wa misbahun munirun jawadun Mustafa aynul uyuni nee na jëmm amul daal jëmm ji jëmm rek sa biir jëmm ji la jëmm yow Seydina Muhammad lii la Maodo Malick wax ba muy génn àddina ca 1922 yàlla nañ ko fekk ci ndeyjooru Abul Abbas Ahmadu Tijaani ñu bokk toog ci ndeyjooru Seydina Muhammad ñu bokk toog ci ndeyjooru Arashu Rahman ñu teer ñu ci aljana waaye ba mu ko waxee mbokkam ba di xayrul xadim Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba balaa muy génn àddina ci 1927 waaye mu feelu mbokkam ba mu ne ko salli wa salliman ala man qad aja bi bala yow ma alastu awwala qabla zawi takallum nee na daal bu yàlla wee yëngu-yëngu bi xewoon di big bang ba yàlla nekkee ci ahdiyaam waxdatu bi nga xam ne moom moo toj wal fajri explosion boobu nga xam ne orbe di ci la ñu génnee galaxie ci la ñu génnee comètes yi planètes yi étoiles yi lunes yi nee na keroog ki njëkk a ubbi tuñi ruuxoom
ne yàlla waay amul bu dul yow ku la waayoo am na waay ku la waayul du waayu mukk mu ne ki ko waxoon mooy Seydina Muhammad salli wa salliman ala man qad aja bi bala yowma alastu awwala qabla zawi takallam jamono di dox bi ay 1900 am ku gane àddina ci seen njaboot muy safi rasulullah ambassadeur Seydina Muhammad di Maulana Cheikh Ibrahima Niass mu ne man duma guddal kaddu lu may waxati bu dul ma joxoñante ne ko nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjali nee na yow yonante bu baay yëpp daje yaay seen maam waaye bu maam yëpp daje yaay seen baay man daal lii la amul lu ma la wax kon jaam bi toog seen kanam jaam rek la ci jaam fu mu toll yéen a ko fa tollale lu ma doon yéen la jaam bi fàtte na li mu añee waxatuma li mu ndékkee kon seen mbaax dong moo leen fi dëj ngeen ne moom ngeen di taataan ca moom li mu leen di jox ci yéen la ko jële dafa amoon benn boroom xam-xam bu mag ñu ko tuddee Albert Einstein xam ngeen ko physicien la mathématicien la philosophe la dafa doon dem ci université di def ay conférence am université bu muy jëm ki ko doon dawalal waruwaayam ne ko sang bi boo ma mayee tey dinaa conférence mu ne ko ndaw lu ma neex mu ne ko kaay ma jox zone bu ba ñu bañ laa xàmme mu summi li mu soloon yëpp jox ko chauffeur bi kooku delloo ko ay mbubam moo dugg ci cité bi keroog nekklu dafa yéem da ngay def ba def lu ëpp la waa ji doon def keroog ba mu defee conférence tàccu yi yuux yi da ngay foog ne nekkante ci biir cité ay lamb lañ nekk wala dañoo nekk ci ay dancing wala ay cabaret ba ñuy génn kenn na ko dëgg ba nga yàgg defee conférence bi li mosoo def lu mel ni waaye am naa benn question bu ma lay posé mu xam ne bu ñu ko posé question rek caaf xam mu ne ko li nga bëgg a laaj te jaw la koy laaj sama kilifa gi man mun naa ko tontu fekk mooy understand mu laaj ko mu daal di ko tontu mu ne ko daal yàgg ànd ak ku baax moo baax seetal yow simple chauffeur ngay tontu fekk mooy kilifa gi mu dawal bañ génn dëkk bi mu wàcc waa ji wàcc ne ko balaa muy summi costume bi may mu tëdd ci suuf xalangu ne ko tegal sa ndeyjoor ak sa càmmoñ ci sama lex yi bu dul loolu gàcce dana mare moo yow jëmm ji nga xam ne yaay tànnitu tànni di tey ci biir professeur yi nga may ma bés bi nga xam ne sama ndeeg bàyyi mayuñu ma ko mun a jaajëf yow understand ndax lan li mu jëlee ci moom loolu la di ko delloowaat rek kon li ma jëlee ci moom laa leen di delloo doowul na amul benn xar baax bu nekk ci jëmm ji déedéet ni Cheikh Ibrahima waxee yàlla na yàlla fay ko yàlla bu yàlla tas yaakaaram li mu jur yàlla na tekk te barke Abdoulaye kese la yem ci maa ngi nuyu mbokk yi am di jàmm yi soppe yi wëllëre yi di ci jiital njiitu baladu amin lii duma bett ci moom lii laa doon mébét ci yéen def na ko ci arab bu set wecc tey mutanabbi bi taxaw ca Irak yëkkati loxoom di ngonkab kilifa gi feeñoon ci arab yi bu teewoon jotaay bi mënta dindi benn arab ci discours am bi waaye boo demoon France nga yee Victor Hugo bu dégloon discours bi dafay tëddaat ne la ne sant yàlla am naa ko ma wut waaye boo demoon Angleterre William Shakespeare bu dégloon kàddu yi daf koy apprécier kon ndek liñ doon jiw sax na jaajëf yàlla nañ fi yàgg ya rabbi yéen ñëpp laay mébét ngeen defee nii ngeen melee nii waaye sant yàlla kër gi mu génn nii lañ mën a mel du sama taalibe sama rakk la sama mbokk la yéen ngi fàttaleeku Mouhamed Teli Diallo ki njëkk a nekk secrétaire général bu OUA organisation boobu ñu defoon ngir benn la Afrique waaye kër googu ca la génnee Alpha Yaya Diallo ki ñu rey fii 1912 ca Cap Blanc wala Port-Étienne ñu ko tuddee Nouadhibou ngir diinaam tubaab takk ko ci gëléem daal di ko toj kon ku mu doon sama am nii rek nga mën a mel ba Sékou Touré moo dem jël bàmmeel ba delloo ko Guinée xasida yi mu defoon tey mooy hymne national bu Guinée ndeke kilifa yi seen yaram dana dee waaye seen xalaat yu mag yi duñ mës a dee waaye kër googu mooy Thierno moo di Abdul Karim bi nga xam ne moo joxoon Cheikh Oumar Fouti Tall wirdu Tijaani ca Ngawle ca Fuuta mu jox ko Alpha Mayoro Wele mu jox ko Alhaji Malick Sy waaye kenn ci njabootam di Thierno moo di Ibrahim moo joxoon wirdu bi moom Alhaji Abdoulaye Niass tey Tijaani dem nañ ci ay 400 millions ba jëm ay 500 millions kon famille boobu ku ci jóge boo defee ni gàcca ngaalaam kon seen tànn gi sooyu leen yal na yàlla yokk fan yi
yàlla bu yàlla tas yaakaar yi lu ñu sumb yàlla na ko yàlla sottal lu ñu jéem yàlla na antu lu ñu dog yàlla buñ ci gàccew yaa rabbi yàlla. di nuyu maqam Mahmoud di ko jàllale ci ki leen fi teewal di vice président bi di alhaji Diawara te Seydina Moussa daal di ko yónni yal na yàlla fay leen ñu baax lañu. dafa am lu ma yeggoon ci papaam mooy bu leelatul qadr dikkee la fa nekkoon ci jàkka yépp moo leen jox café suukar mburu ba baay bi wàccee liggéey may jaaxle kan mooy ñëw def si baay di doon def bët ma dégg jàkka yooyu yépp yebal na fa lépp lu ñu war a xiwloo ma ne kon kii doonul baayam waaye dafa doon baayam ñett baat dafa jegalante te du benn doon baay doon baay dooñ baay doon baay lu yomb la kaas bi la baay doon naanee mu dee nga jël ko di ko naanee kurus bi la baay doon sikaree mu dee nga jël ko di sikar lii moo bari tey ci jamono sa baay fi nekkoon jóg na kaay toog boo jàngee ak boo jàngul ngay joxe ndigal ñuy donte njubadi la donte njuumte la doon baay mooy li baay bëggoon nga bëgg ko la mu doon def nga def ko la mu doon jéem nga jéem lu ko ëpp fu mu defoon benn nga def fa juróom-ñeent muy fukk te mooy lii ñuy wax ni dooñ baay nag yàlla nañ ci yàlla musal mooy baay sëggal fale ma sëggal fale nga bee ñu daje loolu jigul baay baay tey de buy dem tool waaye demal nga sàmm béy yi béy boo ko sàmmulee magee nga dof la kon dooñ baay yàlla nañ ci yàlla wutal ko musal bi xormat Seydina Muhammad maa ngi nuyu jumaan yaa di jàngeen jëf diiwaan yëpp am na ñu fi jóge sous région bi du ci Afrique du ci Europe du ci Asie du ci Amérique université bi nationalité bu fi nekk rek xolam mi ngi fi xelam mi ngi fi mbëggalam mi ngi fi jàngeen jëf te bu leen wàcce ba sama nattu bi maa ngi koy nuyu di professeur Pape Sonde waaw moom sama nattu yi bopp la ak ki mu toogal waaw di Pape Ndeb ñoom mënatuñ maa seede déedéet dooñ tuñ seede ci man seen mbëggeel seen jeex tàkk waaw buñ ma gisee day mel ne sëgg rek fa war na ma benn seen mbaax la yàlla bu yàlla tas seen yaakaar li ngeen yaakaar ci jaam ji yal na leen ko yàlla defal yal na yàlla xool fa mu toll moom defal leen ca noonu la bañ a seet fi jaam bi toll jaa ngeen jëf te bu leen wàcce ba waaw di sant yàlla fii ñu daje di université ku baax ka ku mag ka ku yiw ka ku oyof ka ki doon xuus màndi ngi di wuti xam-xam ki doon xuus géej yi di wuti xam-xam ki yéeg ci tund yi wàcc ci xur yi dajak ndeg ment yi ñu njatamal ko sëngéemloo ko tuutil ko xeeb ko gësam ko botti ko waaye lépp ngir pàkk bi amoon moom la doon yëngal te mooy Cheikh Anta Diop di jëmm joo xam ne mu ne fa ngay jànge rek doy na terrain ma gis ci moom ay critères yoo xam ne buñ ko dundoon duñ def benn examen kenn redoublé lu ngeen di am mooy mention ban la très bien wala excellence mooy bi gën a rëy kon mumtaz seen daara ji tur bi rek jaay na leen ci àddina bi fu nit jaare te jaarul fii dese nga waaye buñ ne Dakar nga jóge fan université Cheikh Anta Diop ñaari loxo lañ lay joxal est-ce que duñu jéem la ñu yaakaar ci ñoom ñu daal di ko def bàyyi càngarte yi bàyyi caaxaan yi defu leen ko waaye nijaay buy wax ak ay jarbaatam la defu leen ko waaye maam buy wax ak ay sëtam la bàyyi tax buy wax ak ay doomam la mag buy wax ak ay rakkam la maa ngi den di ñaan la mu doon dund nañ ko dund rajo Sénégal ba mu nekk ci boulevard de la République fële ci wetu Daniel Sorano dafa am ku fa nekkoon benn animateur ñu ko dee Alaji Mada Seck ak benn silmaxa bu doon tëgg ay palaat ku ko mun lool ñu ko dee Dudjo dafa am émission bu ñu doon def ñu ko dee pencum Sénégal boo demee ci table bi ñu posé la ay question boo tonte ñu jox la ay neexal ñuy jël ay waxu Cheikh Anta di ko laajte ba mu ko déggee oyofam dafa dem ba foofu daal di ko teere ñu def lépp ci kanam mu daal leen woo ngan defal leen ay teraanga keroog Doudou Diop ne ko boo ma mayee ma laal tuuti ci palaat bi seeta xam ngeen li ma bëgg a wax boo ma mayee Doudou Diop dafa silmaxoon waaye bu laaloon palaat bi da ngay foog ne ba chaîne à musique lañ dóor Cheikh Anta daal di ree ne ko loo ci na mu mën a xanaa
wan la ni sama mënin manit yow bu ñu demee ci laboratoire yaa ko mën waaye palaat bi bu ma la ko joxee doo ko mën bàyyil ma laal ko tuuti waaye ba mu ko laalee Cheikh dafa kontaan ba yëngal bopp bi seetal ni mu fullalee doomu aadama ca lam ko fekk ñu yëkkati benn bataa jox ko yëkkati ay xéew li bëri daal di ko jox waaye bataa boobu dem na ba catu baaraanu Cheikh daf ko bënn di génn waaye Cheikh sum yéen ñaata dàll ngeen am tey Cheikh daanaa gis sama yaay sama wayju di ko daaxal ay malaana kon kii amuloon bourse bu muy xeex kii amuloon restaurant bu muy xeex bu xiifee dafa doon jóge fa mu nekk maa nga jégalu ci waxin bi ba suñu kër Grand Dakar ci yeti tableau bata waaye kenn mësu ko dégg ci dara bu lu njub ak baaxam ni ko Sénégal ñoree Afrique yëpp noonu la ko ñore ba ñu dajee ci Éthiopie mu ne ma suba dama bëgg nga gunge ma ci benn montagne mu tuddee Antoto montagne boobu moo tiim Addis Abeba yëpp boo ci yéegee lépp ngay gis ñu ànd ba oto bi gaare ba ñu wàccee ndek xàmme nañ Cheikh rastamani rastafari rasta ala ñëpp rasta yi daw gàttandu ko ñii di foon loxo ñii di foon tànkam ñu naan yonent bu ñuul baa ngi ne ma ne ko Cheikh fii nga toll yonent bu ñuul mu ne man waxuma ko ñoo ko wax mu ne man waxuma ko ñoo ko wax xanaa li may défendre der gu ñuul te doowul ne man maa leen ko may yàlla moo def nit ku ñuul mooy ki njëkk ci mbindeefu yàlla nit ku xonq dafa yëbb piis lu mu baax boo ko yàggee fóot balaa mu yegg faneeri li fóot dafay yëbb mu ne cosaan mooy nit ku ñuul te dëgg la Aadama dafa ñuuloon Moussa dafa ñuuloon Daawda dafa ñuuloon Suleymaan dafa ñuuloon Luqmaan dafa ñuuloon yonent yàlla Muhammad amoon na deret bu ñuul Cheikh Abdou Qadir Jilaan dafa ñuuloon Abul Abbas Seexu Tijaani dafa ñuuloon yàlla moo ko wax Moussa dugalal sa loxo sa poos génnee ko dana leer weex tal waaw ku xees bu génne loxo mu xeesal ban kéemtaan moo ci nekk li alxuraan la ko kon Moussa dafa ñuuloon sànnil yat bi mu doon jaan dugalal sa loxo ci sa poos bi nga génnee ko dana weex tàll nit ku weex génne loxo mu weexal lu ci nekk te yàlla defal min xayri suu kon dafa ñuuloon ba mu génne loxo mu xees mu doon miracle man a Cheikh fu ñu jëm mun a ci kër gële mooy kër Ménélik II mooy baayu Éthiopie bu bees bi ni Blaise Diagne doone daa baayu Sénégal bu bees bi noonu la Ménélik II doone baayu Éthiopie bu bees bi fii la defoon kër mun a kilifa dangaa war a tiim sa njaboot di njëkk a yeewu tey mujj a tëdd mu ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kenn ku nekk sàmm nga doo jéggi siraat bu du ñu laaj la sa njaboot noo ko sàmmee est-ce que tey ñu ngi def li am na ku génn ci kër gi li mu sol mi ngi romb ci buntu jàkka ja yaa ngi foo di li xam te yaay baaya sa kër la bawoo li muy andi fu mu ko jële sa yoon lan la ci teg mu ne ma esthétique yi moo taxoon ma andi la fi ndax dama yaakaar ëllëg fu ma yem nga jël foofu yóbbu yal na yàlla fay Cheikh mu ne am naa yaakaar bu rëy ci yow sa ngone ba léegi maa ngi nekk ak yow mu ne seetal esthétique yi mu ne tubaab ñaari bëtam duñu gisante te esthétique seen bët dañuy gisante kon ay nit ku ñuul mu ne tubaab kawaram dafay yàcc nit ku ñuul kawaram dafay moral mu ne gis nga esthétique noonu la mu ne nit ku ñuul tuñam dafa dijj te dafay sori bakkanam tubaab tuñam dafay sew te dafa jege bakkanam mu ne seetal esthétique yi seen tuñ dafa dijj te dafa sori seen bakkan mu ne kon buñ ñeme woon wax ma ne ko waaw mu ne mën nañ ne yàlla dafa ñuul ñu delluwaat ci Malcolm X la mu waxoon my God is black li yëpp li ma ca bëgg a wax mooy bëgg sa bopp yéem sa bopp bañ a xeeb sa bopp musiba yi bëgg ñu ngi ñuy dal tey mooy bu ñu wàccee Europe bu ñu ne signal doo jéem a xam looy signé da ngay signé rek ngay alak sa population ngir am faiblesse ci kanamu ko xonq Cheikh Moussa am faiblesse boobu bu général de Gaulle teewoon ak kaskamba du tee mu wax ko li mu koy wax waaye yemu ca Cheikh ni mu amee zahir noonu la amee baatin mu ne dañuy dem ci benn prison mu ne ko Cheikh taaliba nag ñemewul prison mu ne nañ dem seeti sama benn xarit la politique moo tax ñu tëj ko ci prison bi gën a garaaw ci Afrique mooy prison bi ñu tuddee Maakalawi mi ngi ci Éthiopie empereur Haïlé Sélassié moo ko defoon empereur Haïlé Sélassié ku fa dugg jeexal nga prison boobu kaaw la da ngay wàcc ci biir teen bi booy génn da ngay gërëmpe booy dugg da ngay cippeelu
ñu ne ko duñ la may autorisation nga dem. ñu dem ci direction générale bu OIA ñu am autorisation ñu ànd foofu ba ñëwee ñu seet kayit yi ne diw la mi ngi ci paxu nangam ba muy génn ñun taxaw nañu ay minutes yu takk mënta génn mi ngi rës di daanuwaat ci biir ni mu yooyee ak ni mu kotome ba mu génnee Cheikh daal di ko dar ñu fóonante mu jooy Cheikh jooy mu ne ko Cheikh man sama dund yàqu na Cheikh na ko déedéet toggab yàlla nit buy togg dafa yàkkamti moo tax dana yekk lu ñorul boo ko lekkee nga fër wala nga fiiw yàlla nag buy togg yàkkamtiwul moo tax bu yàlla yekkee foo lekk njiglaay la mu ne ko maa ngi lay seedeel ci kaw suuf si balaa ñuy dee fi nga jëm da nga fa yegg mu ne am na benn jotaay du ma ko fekkee mu ne waaye kaso bi ëllëg musée la nit ñi dañ koy seetaan si diwaaru yàlla mu ne kaso bi dana tëj doon musée Cheikh wax loolu ci année 80 ba daaw ci mois de décembre kaso boobu ci lañ ko soppee def ko musée daal di jéggal képp ko fa nekkoon kii mooy Cheikh Anta Diop waaw kon Cheikh buñ doon wax ci mbiram fii ba suba duñu jeexal ngir dama ko xam ngoo xam ne sori na lool ci sama dund empreinte am def ci tegu lool xale boo koy def li mu bëgg def lay miin lool am na tàngal bu ñu doon tuddee log sa bu rëy teen boo ko sexee doo mën a sëgg ngir dafa dijj dafay daanu boo ko sexee da ngay teen ñu ne ko log sa bu rëy teen yii rek la ma doon jëndal fa mu tëdd ca cayeen ca caytu fa mu tëdd ca caytu yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na gis ak sëriñam xaadimu rasul yàlla nañ toog ci ndeyjoor Seydina Muhammad cheikh a ngi ñëw ñii ñëpp ay cheikh lañ cheikh dina dekkiwaat dekki boo xam ne mooy gën a yéeme ba cheikh di dund yàlla na yàlla sàmm leen yàlla bu yàlla tas seen yaakaar fi ngeen ko tuddee di way jur bi waaw ma nekkaat taalibe rek di ànd ak ay taalibeem ay soppeem sant leen gërëm leen du man maay xalifaam déedéet damaa mag ci njaboot gi rek waaw xalifa yaa ngi foofal yàlla subhaanahu wa taala maa ngi koy ñaan yàlla bu mu yàlla tas seen yaakaar yaa rabbi sëriñ bi waxuma ay kiiraamaam déedéet ndax Cheikh Abdou Qadir Jilani dafa waxoon mu ne benn njub moo dàq junni karaama benn njub moo dàq junni karaama moo ko gën dama gis benn kilifa gu rëy ci réew mi andil ko valise boo xam ne alal la fees sëñ mi ne ko lii nag loo ci namm mu ne ko benn jigéen mi ngi ci réew mi bu ma ko amul sama àddina yàqu na ñaanal ma am ko soxna sëñ mi ne ko dégg na mu teg valise bi xale attanu ko sëñ mu ne dënn bi ca kanam mu ne ko jëlal sa valise nga def waaw mu ne ko lan la sëñ bi mu ne ko kooku boo ko jëlee amul njiglaay de ko jëlee amul njiglaay mu ne ko alal bi nag dama koy delloo mu ne ko yóbbu ko li nga doon but munta nekk ma delloo sa alal anakal mooy def lii tey waaye ki takk jigéen boobu ñetti weer lañ ci rek mu faatu waaye waa ji ba muy ñëw si seet si sëñ bi keroog oo moom la raamee ci buntu kër ba ci buntu néegu sëñ bi kon lii ci gixeem alalu àddina ànd ak njubu yàlla lii benn la ci dundal fu dara bugg a tàkk ci àddina bi gis naa moom sëñ mu jóg fay ko lii xew na ci dundal yàlla dogal na bañ defee fédération bu Mali Senghor ak Modibo Keïta nekk ci ñu dem ba juuyoo fekk teraanga bi yëpp def nañ ko Dakar mënatuñ ko buddi def Bamako Modibo ne dafay song Sénégal guerre sëñ bi yebal ko ñu tuddee Aboubacar Ba bàmmeelam mi ngi dëkk bu ñu tuddee Daaru Xuddus ne ko demal nga ne Modibo Keïta na bàyyi melentaan moo gën a tuuti bu ko reyee buñ ne ko boo ko dekkilul ñu ree la mu ne dañ koy rewaay mun na ko dekkil surtout nit di machine yàlla waaw bu loolu yëngoon lu muy jur tey est-ce que nit dina jóge Kidira demaat kaay wala jóge kaay ñëw Kidira du doon am Sékou Touré bind na benn téere l'islam au service du peuple ba mu ko bindee téere bi am yoo xam ne bu génnoon mun na toj Afrique ngir na mu ca waxee dëgg la waaye na mu ca waxee sëñ bi bàyyi kii la yebal bàyyi sori na ko demal nga na Sékou yenn dëgg yi dafa métti na changé waxin bi boo dajeek nit mu téye loosu benn kilifa nga ne ko xanaa kii mooy suñu góor gi mun a xankay kii mooy sama waajur kontaan na waaye boo nag kii mooy sa jëkkër yaay day mer jëkkër yaay ak sa papa benn bi la waaye waxin bi la walla bokk waaw walla bokk
wax yin dafa rafet wax lu la defar niñ ma waxee lu ma yàq niñ ma waxee. Cheikh Touré mu juyoog Senghor juyoogu métti dañu amee relation mu yebal benn orchestre bu ñu tee Bembia Jazz National ki ko jiite woon mooy Aboubacar Demba Camara balaa muy dugg Dakar mu accidenté de Cheikh Touré ne lii pexey Senghor la boobu ay armée Kibin waa Kiba ñu ngi Guinée mu ne dafay daanu ci ko Sénégal bàyyi kii la sëñ bi yebalaat ne ko bàyyi yii lu àddina la maakaane nafsin an tamuuta illaa bi iznillah kitaabul mu àjjala kii fii la bakkanam waroon a des dalal ba mu demee ne ba nguuram bugg a jeex mu ne sëñ bi loo bëgg ma defal la mu ne ko nga ñëw Touba nga sant njabooti Xaadimu Rasul ndax Samori Touré ki ko jullee woon mooy Xaadimu Rasul bañ ko jàppe ci 1900 yóbbu ko Gabon ñu rey ko Njole sëñ Touba moo toll maa yombe daal di ko julli allahu akbar te lii du benn ci sëñ Touba moo julleewaat Alpha Yaya Jàll bañ ko rey ci Porocen fekk mi ngi cayeen dafa toogee na takk na ko yóbbaale na ko ñu ne ko lan mu ne Alpha yàlla takkal na ko xutbaane léegi faatu na léegi kon ki ñu am ñun xamuñ ko sax bu feeñuloon ci réew mi ñu takk ay fas yéeg ay avion wuti ko yàlla nañ ko yàlla fayal yaa rabbi jant njolloor la ñëpp xam nañu tàngooram